jàngé nañu abal gambia né la watuñ teddatuñ noppulu da nga yor sa alal mu génné la réew ma nga sori sa njaboot ñu ngi ñaan ci yàlla ak sëriñ Babacar si ak sëriñ Touba mi yaakaar yal nañu yàlla yaay jàmmi abal gambi waay yaaya nañu abal dafay def lu baax dafay wax lu baax ooy dafay rey Thank you.